bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah. bokk yi kon ñëw ci xadiisu juróomeel daa tàmbalee waan Anas radiyallahu anhu xaala wax na xatabana xutba woon nanu rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xutbatan ab xutba maa sami'tu mosuma dégg mitluha lu mel ne mu xattun mukk fa qaala tam wax law taalamuna doonte da ngeen xam maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree qalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari fa fatta te muur asxaabu rasulillahi àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum seen xar kanam ya walahum te ñeel leen xaniinun riirug jooy. xadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi dañoo mas a xutba dina waar xutba bu tàng boo xam ne daal mosuma dégg bu mel ne moom daa di waxaale ci biir xutba ba de bu ngeen xamoon li ma xam ci tiitaayu bis penc ak na mu mettee lool yooyu yàlla da leen ko nëbbu waaye li ma ci xam daal bu ngeen ko xamoon kon da ngeen néewal seeni ree da ngeen nekk ci tiitaage joo xam ne du ngeen tala sax di ree kon it da ngeen baril seeni jooy fekk nag koo xam ne daa ragal tiit du tala ree la muy def daal mooy ay jooy yu bari moo tax mu ne daal yaay xew ci bis penc te mu tiis lool su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee xanaa yàlla da leen ko nëbb rek ngir yërëm leen waaye su ngeen ko xamoon ni ma ko xamee kon da ngeen di ree tuuti tey jooy lu bari. nee na bu mu waxee lii saxaaba yi dañoo maas ñoom ñëpp ci muur seeni xar kanam ba noppi di jooy yu méttee métti yu ànd ak kàddu xanin mooy jooy yoo xam ne daa ànd ak kàddu. loolu mooy benn riwaaya ba fi riwaayatin balaxa jotoon na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an ashaabi wali saxaaba mi shay'un dara fa xatabatam xutba fa xaatama xuridat waneef na xale ci man aljannatu àjjana wan naaru ak sawara faram ara musuma gis kaliyam lu mel ne tey fil xayri ci wiiw wa charri ak waay walaw taalamuuna doonte xamoon ngeen maa la nga xam ne aalamu danaa ko xam la daxiktum kon ngeen ree xalilan tuuti wala bakaytum te kon ngeen jooy kasiran lu bari fama ata dikkut ala ashaabi rasulillahi ci àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yamun bis ashad bu gën a tar minu ci moom xattaw muur nañu ru'uusahum seeni bopp wala hum te ñeel na leen xaniinun riirub jooy. benn waaye moom nii la ko indee nee na yonent bi daa mas a dégg ci saxaaba yi ba mu gis ñu def loo xam ne jaaduwut mu dajal leen waar leen di xutba daan ne leen yàlla day wan na ma léegi aljanna ak xéewal yi nga xam ne moo fa nekk wan ma it sawara ak na mu mettee lool laa gis daal ci xéewal yaatu na lool muy xéewalu àjjana waaye laa gis daal ci mettit ak mbugal ak naqar yaatu na lool muy sawara daal nag su ngeen xamoon li ma ci xam li ma ci gis daal xam ko su ngeen ko xamoon kon du ngeen tal di ree te kon da ngeen bari ay jooy lool da ngeen tiit ba du ngeen tala ree te bari ay jooy. nee na bis boobu nag ba daa metti woon ci saxaaba yi lool mosuma gis bis bu gën a mettee noonu ci saxaaba yi ñoom ñëpp dañoo maase woon muur seeni bopp di jooy yu ànd ak kàddu. day leeral baab boobu na alxaniinu bil xaa il mujama wal bukkaaw maa xunna wa intishaaq shawti min al anf waxe mooy jooy gu ànd ak riiru kàddu jooy yu ànd ak kàddu la ci jublu mooy jooy yu metti rek.